yetti xasida yi dañu leen a bindaatoon boole leen tegale leen te muy xasida yu am solo lool te mat a jàpp lool. xasida gu njëkk gi te mooy xasida gi sëriñ bi tënke minal lawxil mahfuz, moom kenn ku ne war na caa góorgóorlu ba mokkal ko, ndax sëriñ bi da cee wax ne ku ko mokkal rek mooy doon sa tontu ci yaari malaayika yi laaj ci bàmmeel. loolu nag sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana di ca indi nettali bu wér te leer lool. daa wax ne benn bis dama mas a toog ci daara ji maak sama bokki taalibe yi waxtu woo xam ne day taw rek sama xel daal dem nag ci malaayika yi laaj ci bàmmeel ak nañu ragloog nañu tiitlee ba sax nee def naa ci yaari bayit ci loolu. naka ñu toog noonu tuuti rek am benn waaye bu ne jëseet dugg si koo xam ne ci borom Tuubaa la bàyyi ko di daw di ñëw ci biir taw bi. daan ne ba mu ñëwee daal di ne kenn ci yéen na ñëw wuyu sëñ bi. ka toogoon ka gënoon a jege bunt ba daal di jug dem wuyu ji sëriñ bi. ba mu àggee sëriñ bi daal koy jox xasida goo xam ne bind mu tooy xepp la, xasida gu mi door a bind te mooy xasida minal lawhil mahfuz bi. ne ko demal yóbbu ko ci sa gaa yooyu toogoon nga wax leen ne leen xasida gii mooy seen tontu ci yaari malaayika yi laaj ci bàmmeel. xasida gi bayit yi mi ngi tàmbalee min nii liman lahul wujud wal qidam hamdun wa shukrun wa taxabbalal xidam. noonu la tàmbalee ba fa mu yem. xasida gu gàtt la. xasida gi ci topp ci digg bi moom la tënke yow mu arafati bal sa chin. xasida gu baree bari xam naa dégg nañ ko baanu xam ko. moo tàmbale yassara li mu yassirul asiri maxtaarahu liya bila masiri. moom sëñ bi da caa wax ne jàng ko rek moo gën di wérd ba sa ndigg di metti. waaw mu xasida yow mu arafa bal sa chin xasida gu gàtta. ñetteelu xasida bi te moo ci mujj mooy xasida gu wa innahu la kitaabun aziz. noonu la ko sëriñ bi tënk. moom defe naa ñu bari duñ ko miin lool waaye xasida gu gaaw la ci dàq seytaane ci ki koy jàng, dàqal ko seytaane ba mu sori ko. sëñ bi wax na ci tarjumaan ci sax ne wajaal hadihi al abyata taaridatan li sheytaani rajim an kulli man qara'aha amin ya rabbal alamin. moom sëriñ bi daana ko joxe fii lu bari sax njëkk mu koy bind ci mbindum loxoom it amoon na ci yax boo xam ne daana ko fi joxe lu bari. mu xasida wa innahu la kitaabun aziz te gaaw lool nag ci dàq seytaane. bayit yi mi ngi tàmbalee wajjahtu kulliya li rabbil ahadi ba'da firaqi kulla jaanim mulhidi. nga topp ko rek ba fa bayit yi yem genn xasida gudd ci